السلام عليكم ورحمة الله. حياكم الله. sëñ Fallou na ngeen def Cissé. waaw maa ngi doog a am jot pour déglu audio bi ba mu jeex bi jóge ci Sëriñ Mbàkke Sakho waaye ala kulli xaal damay jiital rek di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. li dëgg-dëgg musiba la ci diine, musiba la ci lislaam, musiba la it nag ci Sénégal, ndax kiy wax ju mel ni doon gi mu doon doomu Sénégal gàcce la it nag ala kulli xaal ci mbooleem koo xam ni sénégalais nga tey askanoo ci xam-xam. lii yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallama junjoon na ko, ndax yàlla sunu boroom ba mu wàccee alquran ci yonent bi da ko waxoon ni wa anzalna ilayka dikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. dama wàccee ci yow alquran ngir nga leeralal nit ñi lii ñu wàccee ci ñoom te mooy alquran ci luxal arabiya lañ ko wàccee bi lisaanin arabiyin mubin. lu tax yàlla wax yonent bi ne ko dama wàcce ci yow alquran ngir nga leeralal nit ñi lañu wàcce ci ñoom, te nit ñooñu nga xam ni ñoom la yonent bi doon xaatabanteel alquran ca xaatabante gu jëkk ga amut sikki sàkka ni ay arab lañ. bu fekkee ni ay arab lañu, alquran wàcc ci làmmeñu arab bu leer, loolu laa shakka ni la muy tekki mooy ni alquran dafa làmboo ay maanaa yoo xam ni ku ñu ko leeralalul mënuloo koo xam. yonent bi nag dawroom rolam ci li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim mooy leeralal jullit ñi maanaa yi nga xam ni amaana làkku arab kese mënu leen gindi pour ñu xam maanaa yooya. dañu ci joxe misaal ci lu mel ni inna a'taynaaka al kawsara. arab xam na baatu kawsara, waaye maanaam mii nga xam ni moo ñëw ci saar bi xamuñu woon lu muy tekki. ba tax yonent bi leeralal leen ne leen kawsar kat ab déeg la woo xam ni sunu boroom man la ko jagleel bis pénc. bokk na ci sunu boroom li mu wax ci suratul fatiha ci xayril maxdubi alayhim wala dallin. yonent bi al maxdub alayhim mooy ñu mere ña, ab dallin mooy ñu sànku ña ci làkku arab. ñooña ñan la? yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ni ñooña al maxdubu alayhim mooy yahud yi, ab dallin mooy nasaara yi. yooyu dafa bari lool ci alquran, tax na bu alquran masa wàcc saxaaba yi la ëpp daan nañu xam maanaa yamu làmboo ak sens bi ak la muy tekki. am na ci yenn saa yoo xam ni maanaa ya muy làmboo yenn saa yi dana am lu ñu ci xamul, ndax loola ñu ci xamul lam yajri ala minwaalil arabi fi kalaamihim. arab yi tàmmuñu di waxe noonu, moo tax maanaam yi daan na lënt ci ñoom. yonent bi daan ko leeral yenn saa yi tilqaa'iyan te kenn laaju ko yenn saa yi ñu laaj ko mu tontu. yooyu yëpp ay axwaal la yoo xam ni daan na ca àddoo moom yonent bi ci jëmmal li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. saxaaba yooyu nag àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yooyu ñu indil diine.
ñooñu ko jottalil jële ci yonent bi ci jëfin ga bu dee lu ñuy jëf la ci waxin ya bu dee lu ñuy wax la ci suluk la bu fekkee nu ñuy comporté woo la ci pas-pas bu fekkee ni lu ñuy fas la ñoom ñooñu ko toxalal jëlee ko ci yonent bi jox ko seeni doom ak seeni taalibe seeni doom yooyu ak seeni taalibe jox ko ñoom it seeni doom ak seeni taalibe noona la mbir mi càllalewoo ba yegsi ci ñun kon defe naa alquran dégg ga nga xam ni moom la ci saxaaba yi amoon te jële ko ci yonent bi ci am njàngaleem loola mooy déggin wa wér nag wa wér doonte alquran yenn saay mu làmboo ay maani yu bari waaye maani yooya alquran làmboo ak lu ñu bari du am tanaqub du am contradiction benn yoon ala sabilil misaal buñ la waxee ni ihdina sirata al mustaqim ne la as-siraat al-mustaqim yenn ci borom xam-xam yi ci saxaaba yi nag sax nag ak ci taabi'un yeeg ña ñëw ci seen gannaaw ci mufassirun yi ñenn ñi firee as-siraat al-mustaqim ne mooy lislaam ñii firee as-siraat al-mustaqim ne mooy alquran ñii firee ni as-siraat al-mustaqim ne mooy yonent bi yooya yëpp ay maani la ci kaw daa mel ni bokkut ndax baat ya bokkut bu ci nekk la muy tekki bokkut waaye nag maanaa ya ci menn mbir lay dellu ndax alquran ay lislaam ay alquran ñoom ñaar ñooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tanaqut amul ci alquran kon saxaaba yooyu dañu toxalal waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama kenn mu doon firee alquran toxalal ñu dégginu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn na mu doon déggee na mu doon jëfe alquran yépp ñoom ñooñu ko toxalal bàyyiwuñu ci dara donc kon ci waxi Cheikh Mbacke Sakho ji dafay tëjhiil saxaaba yépp dañoo réer saxaaba yépp dañoo sànku saxaaba yépp daawuñu jullee na yàlla bëgge ñu jullee na waxam loolu lay tekki ittihaamun mubashir li kulli saxaabati ridwanullahi alayhim tuumaal na saxaaba yi ci cànkute tuumaal na saxaaba yi ci réer tuumaal na saxaaba yi sax nag ci almuruq min ad-diin ndax julli ak na mu foore ba yàlla di nettali lenn ci yonent yi fi weesu woon di wax di tëkku seeni ñoñ ña nga xam ni dañu sànk julli fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wattabau shahawaati fa sawfa yalqawna xayya tëkku la gu mu tëkku ñoñ yonent ya nga xam ni dañu sànkoon julli kon saxaaba yi ci mantiqu Sëriñ Mbàkke ci mbantiku Mbàkke Sakho mii ci mantiqam saxaaba yi adaau salaata wattabau shahawaat kon atte ba yar wa day dal seen kaw tëkku ga day dal seen kaw mooy fa sawfa yalqawna xayya ku mel ni kii jarut woon sax di tontu dëgg la danga ma soññi ci naa ci wax sama naa ci wax li ma ci xam moo tax sax may àdduni waaye ñu mel ni man damay fënatal duma leen sax di tontu ndax dañu sànku ba pare di jubloo sànke kon taxawaayam wii ak ra'yoom bi tuumaal saxaaba yi la ci ni dañoo sànku julli tuumaal saxaaba yi la ci ni dañoo topp seen bànneex ba jàngalewuñu jullewuñu nañu war a di jullee waaye it jàngalewuñ julli nañu ko war a jàngalee ba nit ñi di julli ñett ak ñeent ak ñaar te lépp ñaar la kon lii tuumaal saxaaba yi la ci abaau salaata wattabau shahawaati fa sawfa yalqawna xayya kon loola moo cay tegu comme ñële jiitu leen te sànkoon julli
na nga xam ni noona la ñuy dajeeg mbugal moomu saxaaba yi noonu la ñuy dajeeg mbugal moomu yemut ci loolu waaye tuumaal mbooleem taabiuuna yi ndax lii wax ju bees la ci lislaam musuta am ci lislaam tuumal mbooleem saxaaba yi naka noonu tuumaal mbooleem taabiuuna yi faman baadahum ci atbaau taabiin imam malik shafii abu xanifa am ahmad ibnu hanbal mbooleem taabiuuna yi mbooleem aima yi nga xam ni min aimati tasawuf ndax seeni téere ngi fi demal ci al xunya li cheikh abdul qadir al jaylaani juróomi julli la fa wax julli gu nekk kadalika ay rakaatam ñeenti rakka tisbaar takkusaan gee ñetti rakka timis ñaari rakka suba demal ci al imam al ghazali loola la jàngale ci ihya ulumi diina ki ay téeréem demal ci mbooleem jàngalekat yi abdul wahab ash-sha'rani kon mbooleem ay matu tasawuf cheikh Mbacke Sakho da leen tuumaal ne dañoo réer dañoo sànku xamuñu lislaam la nga xam ni moo gën a fés ci lislaam doon imaadu diin doon la nga xam ni man aqaamaha faqad aqaama diin wa man hadamaha faqad hadama diin te mooy julli jahalahum dañu réer dañu sànku xamuñu julli mbooleem ay matu tasawuf bi duun istisna mbooleem saxaaba yi comme niñ ko waxee taabiina yeeg aimma yi fa man baadahum ñëpp la tuumaal ne dañu réer ne dañu sànku ne mabda la jëkk ci lislaam di imaadu diin gannaaw shahadatayn di julli xamuñu ko woon daawuñu julli ci yoon Sëriñ Tuubaa mi mu wax nii tuuma gu rëy la teg ci kaw Sëriñ Tuubaa ndax Sëriñ Tuubaa ci ay téeréem julli ga mu fa jàngale mooy julli juróom ci ni ko jullit ñi di jullee nii tisbaar ñeenti rakka timis tàkkusaan noonu ak gee timis ñetti rakka loolu la Sëriñ Tuubaa jàngale ci ay téeréem ña nga xam ni dañoo bokk ak moom jamono dundanteeg moom wala siyama Cheikh Mouhamadul Bachir nga xam ni moo nekkoon ca wetam Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana kenn ci ñoom nettaliwul ni Sëriñ Tuubaa ñaari rakka la doon julli loolu yëpp ay tuuma la yu mu teg ci kaw deru Sëriñ Tuubaa xam le ni Sëriñ Tuubaa kat la mu doon jàngale di ko wax nit ñi bokkul woon ak la mu doon jëf loola lan lay wane kon ala kulli xaal kii jarut woon a tontu jaahil la xamul amma tafsiram ci wala qad ataynaaka sab'an min al mathani pirin la goo xam ni lam yusbaq ilayhi xeet wi yëpp junni at ak ñeenti téeméer ba ci ñeen fukk ci ren ñëpp réere maana maana aaya mi moom rek moo ñëw xam ko est-ce que lii rëy na lool huwa al imam al maktum kon al makshu mooy ki nga xam ni kushifa anhu ma kaana maxfiyan an gayrihi képp ku ko jiitu umma bi yëpp ay milliards yi nit dale ci jamonoy saxaaba yi ba tey kulluhum kaanu jahilina bi maana hadihi al aya moom rek moo ko xam laa baarakallahu fiihi wala saddada xutaahu yàlla bu yàlla barkeel ko yàlla bu yàlla jubal ay pexeem yal na yàlla gindi ko sax nag mu del siwaat nag ci ila xadiratil islam ndax lii dëgg-dëgg damay duma bëgg di daw duma koy def ak takfir waaye hada yuaddi ila al kufri sarix bal huwa kufrun sarix wa zandaqatun wa muruqun min al islam kéefër la li mu def nii bu nekkoon cim réew moo xam ni lislaam a fay atte danañ ko rey ndax lii mu def nii ak kéefër la waaye nag nga xam ni yàlla lay jàmmaar lool ña ko fi defoon di ŋàññi alquran di dal ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan alquran yonent bi mi ngi ko iqtibaase ci grec yi dëgg la amul kuy fayul yàlla booba amul ndax ñëpp dañ ci noppi woon amaana benn doon nañ ci wax jarima bi nañu jëflanteeg jinaaya googu kooku def jarima googu kooku defoon daanaka kaana aqall bi kasiir min xajmil jarima daanaka amul daal ku taxawu alquran ci askane giñ ko askane grec yi nga ko waaye nag gis nga sunu borom fayul boppam lu ne dugg na ci wax na ci sëriñ si
ñu duma ko duma yu metti ba mu tuub zahiran te fekk dëgguwul ca tuub ga waaye gii nag nga xam ni yàlla lay mubaarazaal yonent bi lay mubaarazaal moom lay léwtool yàlla lay léwtool ci waxam ji saxaaba yi lay léwtool ci waxam ji umma al islaamiya mundu asri saxaaba ila yowmina hada ñëpp lay léwtool na ragal yàlla delluwaat ci lislaam hada kufr ana la ataraddad fi takfiri saaxibi hada al qawl aw ma ci taraddud aw ma ci sikki sàkka ndax waxam ji dafa dangereux dafa garaaw lool kullul umma juhala kullul umma dale ko ci saxaaba yi ba ci sunu bisu tey lu jiitu muy wax ji ñëpp dañoo réer kenn xam moom rek a xam ñëpp dañoo sànku kenn musuta julli na la yàlla sante nga jullee na moom rek mooy jullee na ko yàlla santee ni jullee na allahul mustaan dëgg-dëgg bii nga may yónnee audio bi sëñ Fallou Cissé li ma ci namoon mooy toog def ci gëstu pour tontu ko waaye jarut sonal ci walaw bi 10 daqaayiq jarut a sonn lii daal la ñu amoon lu ñu ciy wax mabdaiyan dëgg am nañu lu ñu naqari gàcce la ci Sénégal gàcce la ci lislaam gàcce la ci ni ñu ko waxee Sénégal kàddu gu mel nii di jóge ci koo xam ni doomu Sénégal la alayhi min allahi ma yastaxiq jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah